ignorance bi ma wax may lañ ñu commencé ko ndax dafa am benn vidéo buy circuler depuis démb am ñu ma ci laaj tey mooy benn waay bu ñu gis mu toog di waaraate xëy na sans doute ñu bëree bëri ci yéen gis nañ ko ci statut yi di wax ne ku yàlla nattu boo bëggee dugg aljanna ci lu yomb sans pour autant yàlla xisaab la na nga dem takki jabar joo xamante ne nii dafa réew dafa bëri fitna dafa bëri ngelañu dafa nàngam te boo ko takkee kooku boo ci muñee boo dee da ngay dugg aljana sans xisaab yaakaar naa fi mu toll ni jamono ji ñu toll ñun taalibi tasawuf yi dañoo war a dépasser discours bu anachronique bi nga xamante ne moom moo fi daan am ci yenn waaraatekat yi mooy toog ñi rek di wax jusaafan bi duuni taxqiq maanaam sans pour autant nga am certitude ci li ngay wax teg ko ci xam-xam ndax da nga war a xam ne booy toogee di wax am na benn waay bu ñàkk teggin boo xamante ne mu ngi toog de côté moom lu mu yàkkamti mooy nga wax ba mu ñëw ne la Cheikhul Albani waxut nangam wala Cheikh Sam Ibnu Taymiya waxut nangam moom li mu yàkkamti mooy nga wax ba mu ñëw ne la li nga wax ni ute na ak xadis wala li nga wax ni nekkul ci alxuraan wala nekkul ci xadis ute na ak yoonu sunna te ci yoon boobu noonu ci yoon boobu ci lay naxee ña mu bëgg a nax moom génnee leen ca lañ gëm yóbbu leen ca la muy tuddee sunna moom kon yow miy toog di wax nekk taalibe tasawuf di wax ci seen tur dangaa war a am taxqiq bu baax ci looy wax bu dee xadis booy tudd la nga am yaqin ci ne xadis bi suwaat lu wér la wala saalihun lil istishhaad la luñ mën a daliloo la wala mu nekk loo xamante ne boo demee ba koy wax xam nga lënt yi ci nekk yépp ba buñ la ci tàncee di nga mën a génn mais moment bi nga xamante ne dañ daan toog di nettali ay xadis yu wérul di nettali ay léeb ak luppeen di nettali ay gént yooyu dafa war a dépassé wu sincèrement dafa war a dépassé wu ku ko mënul na nga muñ nga bàyyee ña ko mën ñoom ñi def ko ku ko bëgg a mën ko weesuwul jàngkaayu xadis yaa ngi fi ngeen dem jàngi ma ñëw ci wax jooju tuuti vite fait wax ji dañoo wax ne ñu ne moom waa ji ci boppam indi na ci benn xadis bu mu tuddee xadis ne yonentu moo ko wax ne képp koo xamante ne muñ na ci suu xuluqi imraatihi suu xuluqi zawjatihi la wax sax moom képp ku muñ ci jikko ju ñaaw ju yàlla nattoo jabaram yàlla dina ko fay aljanna ci lu dul xisaab may leen ma une seconde ma seet vidéo bi ma teg voilà maa ngi jéggalu ci coupure boobu vidéo bi laa doon wëri xam naa gis naa ko ma teg ko vite fait ñu déggandoo ko ñun ñëpp pour ñu bañ a wax ne dama koo sosal wala damaa wax loo xamante ne moom waxu ko écoutons-le. boo dee kenn du la xisaab kon ku bëgg a teel takk aljana del dem aljana da ngay takk ku réew te xamadi ta mën a mer boo bëggee aljana ju gaaw lu mu la def nga muñ ko boo dee kenn du la xisaab man sabara ala suui xuluqi zawjatihi daxala aljannata bi xayri xisaabin te jigéen ju réew noo koy xamee buy xuloo day dëngal musóor ga di yëngal tànk ba di biije ko bi cër gi takkal kooku boo bëggee dem aljanna. voilà yaakaar naa dégg ngeen ko bu baax bu fekkee son bi baax na façon discours bu mel nii moom mooy mën a may gaa yu neex làmmiñ yi nekk suñ doomi bàjjen yi ñuy mën a nax ñi seen bopp yu oyof te ne leen gis nga waa bidaa ñoom ay léeb ak luppeen la ñuy nettali seen taalibe yi waa bidaa xàmmeewuñu xadis bu wér ak bu wérul donc da ngay ñëw nga topp yoonu sunna nga topp yoonu alxuraan bu ñu ñëwee ñu jàngal la ay buluuxul maraam jàngal la riyaadu saalihin bu ko defee nga jàpp ne yow fi mu toll nii am nga éveil am nga tu es illuminé commencé ngaa gis lumière yaa ngi ci siècle de lumière comme ni ñu koy waxee génn nga ci bidaa dugg nga ci sunna alors que genre discours bu mel nii man dama jàpp ni lor gi mu am ci diine ak lor gi mu am ci tasawuf ak lor gi mu am ci tariqa yi moo gën a bon moo gën a yéeme moo gën a garaaw lor gi wahhabisme am ci benn côté je dis bien ci benn côté waxuma ci benn côté ndax li muy jur mooy yóbbu nit ñi ci jàngalin boo xam ne wérul te direction bu wérul boo ci jëmee doo mën a am yegg fu wér doo mën a yegg fu wér léegi xadis bi mu wax ni aslan dafa nekkul xadis xam nga jamono yee ci ginnaaw am na benn ustaas bu màgg ndeysaan boo xamante ne waxoon na fi ne képp ku takk jabar ku am soxna ak ku amul soxna bu ñu toogee ki am soxna bi julli nangam ak nangam yoon
ki amul soxna di julli ki am soxna di nelaw dañuy xawma lan jël pourcentage jox ko yaakaar naa defoon nañ ci leeral waaye lu mel nii tamit dafa laaj leeral mooy lii mu wax ni aslan dafa nekkut xadis nekkul waxu yonentu te danger bi ci nekk mooy di askan yonentu lu mu waxut bu fekkee xam nga ko da ngay risqué dugg ci xadis yonentu bi mu wax ne ku ma fenal fekk yaa ko tey nga préparé sa place ci safara bu fekkee xamoo ko jéemal a góorgóorlu nga xam lu wér parce que bu ko xamul weddi la dafay yomb fëq say taali bi dafay yomb leeralal nit ñi say kii dafay yomb say njumte dafay yomb xadis bi wala wax ji li tax ñu jàpp ne xadis la mooy dafa ñëw ci benn téere bu tudd Ihya Ulumuddin bu imaamul Ghazali imaamul Ghazali ma jalaala ci qadrihi ak màggaay gi màgg yépp doomi aadama ku matadi la dafa am benn manqué bu imaamul Ghazali amoon mooy jàngul woon xam-xamu xadis moom ci boppam waxal na ko boppam nee na bu amee lenn lu muy rëcc ci dundam mooy ñàkk a jàng xam-xamu xadis loolu waral na Ihya Ulumuddin bi mu bind xadis yu baree bari yu mu fa dugal wérul surtout ci buntu yu mel nii xadis yu baree bari wérul léegi nag comme boroom xam-xam bu yàlla may xabul la boroom xam-xam bu yàlla wàllu yàlla bu yàlla nangul la téeréem bi nit ñi nangu nañ ko lépp lu ci nekk ñi nga xamante ne seen gëstu xóotul buñ ko fa gisee rek dañuy jàpp ne lu wér la continuer di ko nettali moo tax boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw gi def liggéey yu rëy a rëy ci téeréem boobu lu mel ni alxaafizul iraqi def na taxrij xadis yi nekk ci Ihya Ulumuddin bokk na ci li mu wax ci xadis bii wala ci wax ji ne laa asla lahu wax ji amul cosaan donc boo ko xasee xam bis ni ki tey da ngaa war a bàyyi di ko nettali di ko askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci xadis yonentu dafa am lu koy weddi mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ne imaamul xaakim riwaaye na ko ne am na ñetti xeetu nit ñoo xamante ne buñ ñaanee yàlla sax yàlla du nangu bokk na ci nit ku yàlla nattoo soxna su doy waar wala partenaire bu doy waar de manière générale pour ñu bañ a stigmatiser partenaire bu doy waar nga mën a tàqalikoo ak moom te tàqalikoo ak moom kooku boo dee yaa rey sa bopp maanaam mu ngi mel ni nit ku feebar yàlla may la garab bu lay faj nga bañ koo naan tëdd naan da ngay muñ pour yàlla bindal la yoon boo dee da ngaa xaru donc yàlla may la partenaire bu sant Cissé option wu fase nekk fi pour tàqalikoog loolu defoo ko nga toog naan da ngay muñ boo ci dee lu la ci fekk yaa ko yóbbee sa bopp fitna bu la ci fekk yaa ko yóbbee sa bopp loolu xadisu yonentu la sallallahu alayhi wa sallam bu nekk ci mustadrak bu imaamul xaakim am na yeneen ñaar yu ci tege waaye loolu dugul suñu ma xallu wax moo tax kon nekk di nettali genre xissa yu mel nii dafa bokk ci ignorance bi nga xamante ne suñu waaraatekat yi ci télé yeeg ci rajo yi dañu cee war a dimbale lillahi wa rasulu ñu bàyyi ko parce que dafay yàq discours tariqa yi dafay tilimal seen image ba nga xamante ne noon bi dina am fu mu leen mën a jaar pour màbbal li nga xamante ne moom la ñuy wax waaye déconstruire li nga xamante ne moom la ñuy construire ci ay discours suñuy doomi bàjjen yi ak loo leen bañ-bañ ak loo leen bañ-bañ boo leen déggee dinañ la wax xadis bu nekk ci Buxaari dinañ la wax xadis bu nekk ci Muslim dinañ la wax xadis bu nekk ci diw ak diw loo leen bañ-bañ moom kay fi ngay wuuteeg ñoom mooy xadis bi déggin bi noonu la wala du noonu waaye buñ jugee pour indi xadis bu wér moom xam nañ ñoo ñu def pour indi ko mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy taalibe sufiyanke yi suñu sëriñ si mokkaloon ay saxiixul Buxaari mokkal ay saxiixu Muslim ñun ñu toog ba léegi di caaxaan mënaguñoo xàmmee waxu yonentu ak lu dul waxu yonentu nekk di jox nit ñi discours boo xamante ne dara wéru ci toog di def ay populisme yoo xamante ne nii dafay gëmloo nit ñi ay gëm-gëm yu wérut lu waral loolu lii populisme la ci diine te du jur doom bu am bët toog di nettali ay xadis di ko askan yonent bi yoo xamante ne wérul borom xam-xam yi nee nañu wérul c'est extrêmement dangereux benn salafiste mooy jugee fële cëkkal tubayam ñëw déconstruire ce discours boobu avec des preuves sa taalibe yi weddi la nañ dem jàngi wala ñu noppi loolu benn la ñaareel bi ma ñëw ci suñu doomu bàjjen yi